ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci teewaay di jégalu kilifa yi fi teew yëpp ci kàddu yi di leen tatagal di jiite ci nuyoo bi kilifa gi Cheikh Mouhamad Abdallah ak al oustaz Serigne Mouhamad Darame ñoom ñooy kilifaay bi tey ñu ngi leen di xaasal nuyu bu baax di nuyu Serigne Modou Niang ñu ngi lay nuyu ak mbooloo mi nga àndal yëpp di leen xaasal nuyu di wax tabaarakallaahu sayru bi ngeen fi def te mooy dox jëm ci yàlla gi leer na am na solo dox jëm ci yàlla moom fu mu mëntu bàyyeekoo rek dox jëm ci yàlla ndax bu demee ba ci kanam nag mu tudd dox ci biir yàlla ña koy def bu ñu xamee dox ci biir yàlla la bu ñu ko xamul nag dox jëm ci yàlla loolu la rek li ngeen fi gis ci ay kàddu yëpp yal na yàlla ful ko defal ko yërmande mboolem ku nekk ci réew mi ak bitim réew ak mboolem ku nekk ci ab jàmm guddi na Cheikh daanaka yàgg nañ cee wax Sarif radiyallahu anhu daanaka léegi tey luñ ci waxati rek dañ koy baamuwaat Cheikh génn nag boo xam ne du jeex comme nga xam ne naasi wu jàng na fi nekk ñu ko jaajëfal bu baax ci yeewaaxi bu am solo bi ak ci tag yi mu tagg Cheikh Moussa ci mbindum kilifa yi moo laay rajo wax la radiyallahu ak xalifa Alaaji Aliou Sakho am na solo trop te leer te ku ko déglu nekk bàyyi ko xel rek mën na laa jëriñ Cheikh radiyallahu anhu doyoon na rek ñu ne moom mooy sayyidul awliya doyoon na rek ñu ne wax loolu dafa am juróom-benn yëf yoo xam ne Cheikh da ko dajale ci biir awliya yi juróom-benn mbir juróom-benn mbir benn bi si njëkk mooy fuux di nga bàyyi ñes wax bàyyi ñes wax ne ko fuux wa barsix waxtim wa sut waktatim mudda wa amiman min ko yaxsal humum gannaaw bu mu waxee ne wa saaka katmuna lil xutubi jamian saaka fatlun baraahu rabbul karim bàyyi mu ne seex fuux xam nga booy jàng ci téere yi booy jàng balaa da ngay jàng maanaam ñi ne insaaw dafay nekk insaaw tala bi dinay nekk barabu xibaar insaaw tala bi dafay nekk barabu xibaar boo ne fuux insaaw tala bi si jàng balaa xam nga boo jàngee ci jàkkaniir bi moom du indi loolu moom muy indi mooy xibaar maanaam xabaar mooy nekk mooy jàngale insaaw tala bi yaa ngi dégg waaye boo demee ci li nga xam ne mooy xuquuqul jamaan yi bu Suyuti li nga gis li may wax Cheikh Ahmad Tidiane moo kawe mboolem wëli xadamaa yaataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi fi suur sama ñaari dëgg yi mu ngi ci kaw mboolem wëli wëli yëpp jógee ci aadama laa wax mbooleem koo xam ne aadama da nga kaa fekk ci kaw suuf laa wax képp koo xam ne ñëw ngi ci kaw suuf dégg turu aadama man Cheikh Ahmad Tidiane sama dëgg mun sa kaw te noonu lay continuer fii yaa ngi dégg aadama rek ñu ne aadama jaaroon na fi Cheikh sa dëgg mun sa kaw ak koo mënoo wëli yu yàlla yëpp muy fuf muy benn bi mu ko waxee nag Mamadou Xaali yi mu sob ne Cheikh bii de am na ko fi waxoon kan laa du xale ji mu ne ko waa jamono lay wax man damaa wax na leer min la aadama la wax ila nafxi fi suur te doo dégg beneen wëli bu ko wax Cheikh tegoon na ci loolu ñu ngi suñ jamono ji ak yéen jiitu dégguñ ko wax yàlla nag maye nañu ne jaam mën na booy loo xam ne mën nga féetoo côté boo xam ne côté bu rëy la ci ruux
ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom day la ñetti maqaam yoo xam ne moom rek moo ko dajale ci kaw suuf ah kon yàlla li muy mayee dafa am doole waaye seex yi may wax ni moo ko cëroo xadama yi xataa ñaara na xamante kulli wali laa sama ñaari ndëgg yi ñu ci kaw bépp bu wali muy benn beneen bi mooy xaatimul awliya wa nisbatu xatmin fi wilayati fardina ka nisbati taaha fi nubuwati ahmadu muy waxti ko mooy xaatimul awliya yi duun ne maanaam mu mujj si wali yi gannaaw dañu lu ñëw déedéet mooy ki nga xam ne mboolem wali yi boo mën ko gis garaat boo mën a am doytal garaat ba seex a fa taxaw mooy ki nga xam ne loo cëru ci yàlla moo la gën a cëru te sa cër bi mu ngi jógee ci moom xawsul bariyati miftaaxul wilaayaat sayxu tijaani misbaahu junnaati mumidul axtaabi ahlillahi ajmaihim minu futuhu li arbaabil futuhaati لون فراد بأسرار يقص بها من الكمال لأرباب الولايات حباه تاه بما لم يؤته أحدا من الكمال لأرباب الولايات من بعد ما حازوه من شرف وفاقهم بسيادات عديدات ما نقول بابا moo tax boo demee si kilifa gi si tabax da ngay dégg ne ba mun kiraan fadla say xiti jaani xis yu ka baani dax an ka qawlaka haza dégg nga ki nga xam ne moo leen si Ahmad Tijaan di nga digal si Ahmad Tijaan mu ne sa gàcce gaa ngi tabaxu te yëgu kon nag bàyyi lii ndax mooy famaali say xiti saan sëriñ amul ñaareel يا من يروم نسيرا للقطب فرد السمان إن زرته لك يبدو ما قمته بهايا يوم يقام يبقى نن رسي أكيان لما يقام الموي سرين دي يقام يفضل جاري سو بغي قام لما يوخ ممل نلا ما أمو نيارل لما نسيار لما يوخ أنا من جم نجار كالو سيادة سيدة وحمو kon wax na ne mu ngi mboolem waliyu seex la féete kaw mooy fuf waxtim mboolem waliyu seex moo lay gas moo leen gas mu teel ci maanaam sut xam nga sa seex dara wax ne ana sayyidul awliyaa kama kaana sallallahu alayhi wa sallam sayyidul anbiyaa fala yasqa wali wala yashrabu illa min bahri Cheikh mu ne man maay sang wali yëpp comme yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam nekkee sang awli anbiya amul benn wali buy naan wala ngay naan rek da naa ne woo ci man saraabu wa shahyun li humul akaabir mu jaajjaatu bi taaha wallahi wa barsax Cheikh mooy ki nga xam ne mooy barsax bi dox diggante awliyaa yi ak anbiyaa mu wasatun bayna axtaabi wala mbiyal qaadatul qurri sina asam maanaam barsax mooy ki nga xam ne moo dox diggante xaqiqatu muhammadiya ak mbindeef yi xaqiqatu muhammadiya ak mbindeef yi daa wax nu mu si doxee mooy kilifa bi mada ci ci maanaam bokkul ay tëb maanaam mooy tëbu mbindeef ku dul wali ku dul anbiyaaw yi Cheikh Ahmad Tijaan moo dox sa diggante ak bépp leer booy am Cheikh Ahmad Tijaan li nga xam ne mooy leer mi waxoon ne kuntu xat man li man di xat miyiti waalu ba damay wati mu wax ne kuntu waliyan عالم بولايتي ولا عارف بولايتي وهذا بدل ما يوتي كلها واخ شيخ مي واخ لول موم موي برسخ بيغا خامني
moo dox si diggante ak xeetu Muhammad yi ak ñi ne fii di leen tëbb leer tëbbam gi amul naan kii de tëbbam gi amul am naan jullit nga amul naan chrétien nga amul naan nit nga amul naan leneen tëbb koy dem la lawu fay duñ yu fii daa ñu kulin fa maa baqiyal kiraamu wala li am lana ajabun bi hadal tëbbi xaqan fa amrullahi yujibuhu al-anam ca muridul xawr muridul xarni cheikh la yudaamu yanaalu bihi bi gaayati ma yuwaamu fa baydatuhu tubaawu aqi bi alfin fa ma lil farqi fi bayni إذا كان الكريم يجود فضلا فكيف يقاس بالفضل المقام kon mooy barsax mooy xaatim mooy ki nga xam ne xadamaahu ala raqabati kulli wali te wax naa wusu mooy sayyidul awliyaa ba tey mu des 4 nañ nga xam ne moom la ñuy màggal waxtati seex mooy ki nga xam ne kenn xam ku lu yéen yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam mënoo koo xam taalibe bi rëy garab rangoon nañ ay xutbu jaayoo yu bëree bëri seen i xam ne rangoon nañ xutbu jaayoo mënu ñu xam kuy seex ndax dafa bokkaale yoon ci laxmadiya moo tax ñoom ñaar moo tax ñu nëbb moo tax ñoom ñaar yëpp ñu nëbb seex mooy ki nga xam ne mooy maktumu tariqa faqaaru raasimun laa yumaasilu faqratan liman huwa maktumul xalaay maqaamu bu la ñuy màggal te maqaamu ñun ñu koy màggalee rek xamul moom maqaamu bu la ñuy màggal ma ne maqaamu ñu koy màggalee te xamul lu yéeme parce que seex moom gën ci kaw na moo leen wëli yi mi doomu aadama la ku tëbb ci mu nga tëbbee moo kon moo gën ci kaw na seex sekkereem mosul dégg moo tax daa gis mu koy wax moom dafa ko jëfandikoo dafa ko feeñal dafa ne fa say kii siru ahda li ahbabin walil ahda sumuman suma li abda ni imdaada fa say kii siru ahda mooy hadiyul maanaam ahbaab bi ak ahda yi lu tax mu ne ahbaab ak ahda mooy ñëpp ko noonu yàlla yi ak yi nga xam ne sopp yàlla ñëpp seex moo leen su mu mën la wax xam nga su mu mën baat boobu mooy sumul insaan gis nga arab bu ne sumul insaan xam nga nam mooy ñaari noppam wi ak bakkanam ak mboolem fu fax mën a jaar kon ña nga xam ne ñi ngi dund ci àqat Muhammad yi ak ñi xam ne ñoom ci àqat Muhammad yi yëpp maanaam ñoom seexma seen moo leen tëggu kon pertalier bu amee maanaam imdaad am na imdaad boobu loolu mooy nëbbukat ñaar ndax kañ nekk dëgg ba léegi moo tax mu waxoon ne ilal fuyuuda allati tafiidu min saati sayyidi wujud tatalaqaaha sawaatul anbiyaa alayhi salaatu wa salaam wa kullu maa faada wa baraza min sawaatil anbiyaa tatalaqaaha saati wa min yatafarraqu alaa jamiil xalq wa lii uluumun xussat bihaa ilaa biwaasitatin bayni wa baynahu wa lii uluumun xussat bihaa bayni wa baynahu ilaa biwaasitatin loolu wax mu ne lam yakun li ahadin bihaa ilmun rasuulun ilallaahi si am mu ne lépp lu tëbbee lépp loo xam ne mu ngi mballee ci hadratul ilaahiyya jaar ci ruu yu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bu jógee ci ruu yu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ngi demaat ci ruu yi nga xam ne mooy ruu anbiya bu jógee foofu pare lépp dañuy global bàyyi xel mu wax lépp dañuy global am jox ko mu seet na ko mbooleem nit ñi ñëpp waaw xam nga ala jimi xalaay xel seet na li mu wax ba min yetaf ñu ala jimi xalaay waxu naa la awliya ala jimi xalaay xel mu continué moom Seex mu wax ne yàlla jox na ma ci xam-xam yoo xam ne sama diggante ak yéen Yàlla moo saa kenn xamul kenn jaar fa man ak yéen ci kese ba pare mu ne loolu kenn du ko xam pour yàlla subhaanahu wa taala dëgg la Seex mu ngi continué mu nekk loo xam ne maam tëbam bi lay matale
ay mata wax na moom seex ne mboolem wali yu ñëpp danañ dugg sama tariix dugg sama mbooloo jël sama wird dugg sama biir tariix hatta imaamul mahdi bu ñëwaatee si biir jamono gannaaw bañ tooloo jëm daarul baqaa imaamul mahdi sama tariix lay jàpp tariixam banda tariixam bu muy wax du bi nga xam ne moom nga indi yàlla faas moom la yàlla faas yi mu saa si doxoon sa xasatu abi son xol tariixa benn tariixa boo xam ne sampo na pare jugee war fee jugee boobu mën a dara am ci am bu mu mag yenn taalibe si xamuñ ci fas-fas bokkuñ ci fas-fas bu lay wax tariixa bu samp ci kaw suuf yàlla kese tax ko samp mu jugee at loolu Ibrahima dana am kon bu waxee tariixa yëpp dañuy dugg sama bi tariixa mooy lan mooy tëbbam ji lay julli ñëpp bu ñëw root amul ku root ndax si sekkereem bi ngay rootee mos naa waxtaan benn ma ne ko Cheikh te bu est-ce que xam nga ne tayut ñu lay wax ne tayut tëbb gi Cheikh di tëbb awliyaa yi ma ne tayut cër la bu yàlla jox jaral na ci moom mu jeex nu mu ko joxee la ko mënoon joxe dafa jéem rek jaar ko dem moo tey ndax moo tax gis nga bi mu xamee lu xew moom Cheikh dafa ne ruuhi wa ruuhu ruuhu tumidul anbiya wa ruuhi tumidul awliya te ni mu daan dimbalee nit dara wala Cheikh liggéeyam bi ci àq am nga lii may wax ni lii bi muy am yëpp boo Cheikh ñëw bi mu ñëwee jamono waxal dara mais Cheikh xool ko texe la xool ko njub la lay jural moom mu xool la maanaam njub la lay jural yow Cheikh dàllam sa jënd nit daal di Cheikh jënd nit Cheikh daa am benn waay boo xam ne dafa amul benn bitig bu mag Mamadou Ibn Hayoum yaakaar naa la tudd Cheikh dafaa demoon toog fa di ngoonaa rek di waxtaan ak moom ba ci kanam rek ku mel ni Moustapha jaar fekk soxna daam doom amul ngénte jaaxal na ko lool mu romb daal di Cheikh gis ko rek daw wërën Cheikh xool daal di gisul mu ne sama daal yi ku ko jël bu dee soxlaa tax mu jël ko soxla bi dana faj bu dee dina nag métier la sàcc mooy métier dana bàyyi sàcc bi Cheikh waxee loolu ñu toog ab diir ñu mën waxtu rek waa ji indiwaat daal Cheikh na lii nag bi mu ñëw dafa bëgg kenn gis ko waaye yàlla tëw dafa wan Cheikh waaye Cheikh gis ko jàkkaarloo ne ko lii nag loolu waral nga def lii mu ne ko sama soxna moo tolloon diggante yàlla def maa ngi moom dañu ñàkk yàlla doon ci keneen ñàkk prise yow da nga ñàkk après yàlla doon la keneen muy ñàkk prise ñàkk googu nag mu ñàkk amul lu mu ngénte moo tax mu dem sàcc daal lu Cheikh waaye nag bi mu ko sàccee li tax mu indiwaat daal di mooy maa ngi doon jéem a jaay mais damaa fa am gise boo xam ne xaalis bu weex tax moo ci nekk kon xaalis bu waxoon dafa di ñëw kon du métier waaye bu dee xaajoo tax xaajoo dafay la Cheikh wax waaye ñu la jaaree jub doy daal macha allah nga ne Cheikh damaa bëgg a xam mooy kan boo laajee ay muqaddam am na benn muqaddamu Cheikh dafa nekk moom lu muslim ne damaa toog ba ci kanam rek ma gis Cheikh yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Ibrahima yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Adama yonent saa seen génn war a jiite mbooloo mu bëri jinne yi ñeeg malaaka yi ma gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kanam sàpp ko njëkk ji seetlu naa fa Ibrahima seetlu naa fa Ismaïla seetlu naa fa Adama sàpp gi ci topp xulafaa'ul arbaa laa fa seetlu ak Cheikh Matiya yéen saa seen jàng Faatiha ak saar
rakk bu njëkk rakk ñaari mu jàng Faatiha ak saar mais li nga jaaxal mu taalibi Cheikh bi mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bu sujjóotee salaatul Faatiha lay jàng mu ne mu tax ba sama dégg riir ab dënd boo xam ne ni kenn xamalal la nekk ci Jibril mu naan xani an sumaani an daxala tariqa Tijaan maa ngi ndokkeel koo xam ne moo dugg tariqa Tijaan jàpp ci tariqa Tijaan moo tax ma xam ne waxoon muhiit xawaali kik min qalbi fa abdalaha nuural maarifi ma faydil fuyuudaat alqaa sawaatiha anwaarin alqaa sawaatiha anwaarin bi afidatin yasuulu min dawiha dajid dujunaat حتى قضى سرمدا أسكار ديدنه بين الورى بالقضايا والخشيات كم لحظة منه للأرواح جاثمة في لم يكن إلى نيل الكرامات. am xalifa mu ne li doon dundal sama ñuul xol bi mu jugee sama xol bi rek la Cheikh gaaw rek rokkas fa leeru maay def fa faydu mu ne Cheikh yëpp ci man de bëri na xol yoo xam ne dañoo ñuuloo Cheikh defar leen lëndëm gi nekkoon ci xol bi yëpp daal di génn ba nga xam ne doomu aadama fu mën toll bu nekk si diggante mbindeef te ngoon bu mën du nekk ba si duusam bu fa nekkee ata xadaa sarmadan askaaru day doon fu mu toll rek mu ngi sigar yàlla fu mu toll mu ngi dund yàlla xam nga fala saalat fadailu min ilahi tahulu ladayhi aw jaa alqiyam sëñ Babacar sëñ Babacar su mu ne ngëneelu Cheikh du dañ dem ci moom ba bisu penc ba bisu penc ngëneelu Cheikh du dañ dem ci moom ngëneel yooyu muy wax ngëneel la yoo xam ne Cheikh mu ngi koy balancé ci ay ndongam te mboolem wëli yu ndongal la ci Cheikh mboolem wëli yu wax mais kay fiyatu ndonga bi ñu ko xam ba ñu kay fiyatu ndonga bi ñi ko xam ba ñu am na ñu ko jiitu woon xaaral bi waxtu moo ko jiitu Cheikh jàpp na ñaari waxtu moo ko raw moo tax lu yéeme laa lay wax Cheikh demoon na ba jàpp nga xaaral bi waxtu moo ko raw Cheikh jàpp na ne Abdul Xaadir Jilaani moo ko raw mu jig ni sa wax ne ko ñi ñu ci digg bi mais yow yaa ngi ca kanam la dem xam nga fu mu leen rawee inna lillahi salaasa mi'ati xuluqin man taxallaqa waahidatin adxalahu llaahu janna Cheikh mu ne maa kasafa llaahu li ahadin biha min al anbiya wal awliya ila li sayyidil wujud maanaam xanduwaatiniha wa asraariha wa ulumiha wa xabaariha ila li sayyidil wujud wa ana maahu hamdan wa shukran wa ama xayruna fa yaxlamu zawahira faqat Cheikh waxul Cheikh mu ne yii ñetti téeméeri jukko yi yàlla am te ku jukko benn bi sa yaram aram safara yàlla mu jëm ko kenn ku dul yëngu yàlla moom te man maa ngi ànd ak dëgg yàlla yow kon Cheikh mi la wax ne Cheikh mi tëbbu gaa yi kan la lu jërë bàyyi xel ñii dañoo dem ba dugg ci kat ba xat mi yegg ba si digg ba mënuñu jàll Cheikh ñoo romb foofu la leen jiital mais ñii ñoo ko maanaam Cheikh ñëpp leen fi nekk ñi ñoo war a parce que dafa laaj usage am yan awliyaaw ñoo ci raw mun limal ko ñaar ñii tegal ko ci Mouhamadou Bousayri ak Hassan Diouf ñaar ñaar ñoo commencé taxaw ñaar ñi kon ne sopp lañ def te mbir mi am ko moom kii ne maa fi sababa te mën naa lu mu sax sabu ilaa wala minul ala so ateebu kii ne dinaa xatamallaahu bi laa yëtal xattaar ila dinaa falaa yëtal xat mun laa xaata wa maa faasa bi xanu li seydi Muhammadin min umati wal xel ilaa allah wajhi xool nga loolu te Cheikh lépp la wala di am da ko ci róos gis nga jàng
ak ka bëri xam-xam mboolem ko da ko mokkal Cheikh bind na téere génnewu ko Mamadou Moussi nekk na ko si jaam ne Cheikh war na bind na téere boo xam ne da ko doon dicté mais génnewu ko jaayal maa ni muy génn mboolem wala ñu see dëpp bu boobu génn fuy jëm da ngay juddee xam yàlla ko bàyyi si mu ne kaana seyx min karaamaati qawmin baahiraatin daat biha zalmahu xaariqaatul imaami aksaru min an tufsayan aw yaati biha al-ilghaaw minhu an kaana taabi'an nahji haadin laysa hanun yaqiibu wa huwa saraf xam nga Cheikh li moom dafa koom la koom bu rëy mooy inna saahibi laa yaqiibu ani tafataayi sama ndoor bi yonent yàlla moom du fàddu ci man mu toll nii cat maam gëmmu gi lu mel ni gëmmu gi nii daloo sax du fàddu ci man Cheikh loolu la am Cheikh moo tax Cheikh mu ngi wax nañu ne du ma leen fàttali de lépp alxiyaankum wala atrukum loolu la Cheikh wax Cheikh mooy du ma leen fàddu du ma leen bàyyi wa innamaa hiya naqlatu daari turaabi ilaa daari nuraan du ma leen bàyyi taxaw du ma leen da fekk damaa jógee ci kër gi nga xam ne mooy këru lëndëm dem ci këru leer waaye mosuma dëñ seen jotaay si yow bu ngi dund ni mu doon defee karaama tey la ko gën a mën lu muy dund lu nekk nag laa lay wax xëy na si biir jaamu yàlla lu nekk moom Cheikh xëy na si jaamu yàlla amul nu mu xeet leew jaamu yàlla moom Cheikh Moussa Diagne moo tax Baye wax na ko fa minkum jaa aqtaaban fuyuudu baax irfan même xutbu yi aqtaab yi lu ñu rëy seen faydu fu mu ballee mooy Cheikh Moussa aqtaab yëpp nag daal aqtaab yëpp nga door a ñëw ci muy xawsul muhiitul xaabir kulla martaba xam nga diggante xawsu gi diggante xawsu gi ak 4000 yeeg 36 jours la 36 jours fukki fan ak ñaar ci weeru Tamxarit la jot maqaam ak xawsu jaami xutbaan di tax suma fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Safar mu jotaat beneen 4000 36 kon kooku maanaam da ngay demaat ci Seex ci zaahiram dafa am benn yëwut xam nga classe musuwaat dañuy bëgg a wéeru classe musuwaat dañuy bëgg a wéeru ci nitu yàlla ñoom seen at yëpp maanaam duñ jëfal yàlla dara duñ jëfal yàlla maam day fexe rek la nga am ci benn yàlla dafa am benn yëwut dara ñëwal Cheikh Moussa ñëw yére Cheikh Tidiane toog di waxtaan ak taalibe yi benn suuf mu ne leen yéen tamit mu ne man Cheikh waaw kontaan nañu bu baax a baax si teewaay yal na yàlla fay yiw tànk yëpp yàlla na sabab yokkute dox bi yàlla na sabab doxu baatin yàlla na sabab doxu baatin barke yéen sallallahu alayhi wa sallam amiin dëgg la yàlla yow bi wax naa la dafa mel ni dafa am ñoo xam ne maam yàlla programme si ñun benn jëf maanaam ñun programme seen bopp benn jëf ñoom ngi leen di ramb yëpp benn nit yàlla benn yàlla di booleel la benn nit yàlla benn yàlla di booleel yow bi mu doon ñawal si yàlla si yàlla da ko doon ñawal rek ay yére benn su mu ngi ñaw rek dégg si yàlla si yàlla di waxtaan ak taalibe
ne la ñun saa seen ñëw na fi ne ma altene ajuma du ma la fàttu benn yoon fajar ba jant so maa ngi way lënkaloo loo bëri la dil si mën a doon yow de yéen Cheikh Ousmane teg ci ne yéen saa seen nee na ma képp koo xam ne gis na la ñaari bis yi ma wax ne sama am solo yow da nga koy dégg ji daa bàyyi nag ba taalibe yi dem mu dem fëgg buntu Seex xaar ba Seex wax bismillah mu yegg mu ne ko li nga doon wax yëpp mu ngi fii léegi nag xam ne lan la maa ngi yàgg tey la altine wala ajum tey ci bisi la boobu sama bëri yaa ngi tegul sa kanam kon nag acc Seex ñaan ne ko acc kii ba koy wax leen ne kii du dee lu nekk bi nan ko waxee noonu la amee kon wax ju ñuy wax ne Seex ku ko gis ñaari bisi sa am solo du ñaari bisi kese yéen saa seen Moustapha wax ku la gis sa am solo mos naa toog si kaw mu dégg si àll xay bi am na ko génnal nga yor soo mel dem si jàmm ni ku la gis texe Seex boobu dafa dem si mbedd yi jàdd koñ bu ñëwee si benn jàdd koñ day taxaw na yàgg toxaat si benn jàdd koñ taxaw na yàgg pour nit ñi gis ko texe suma nuudi min hadratil qudsi ya ahmadu faxrut xat fasa min kal anim ba ngi soxla ci haaja Seex te ñoom ñoo ñu gën a xam Seex foofu ñoom mag ñooñu parce que ni ñuy waxee ci Seex da ngay am na ñii dañ ko xam doyoo xam ana Mamadou Arabi Mamadou Damrawi nañ ko doon Seex la commencé gis ngeen saa comme ndox ki nga nu ma gis Moussa yombee nu ko raw la gis Moussa yombee une heure de la Moussa fa nekk yaa ngi sa kër maa ngi ñëw toggal noonu la demee nu ko gis maam gisuñu saa mais nu ma gis Moussa yombee nu ko raw na ko gisuñu saa 24 fois la gisuñu saa te li ko defal mooy Seex moom genn Seex gannaaw bu ñu génnee àdduna am na ku ñuy wax Abdou Wahab Ahmad gannaaw ba Seex génn àdduna dafa ñëw toog ci kanam sawi ci kanam sàpp gu nekk fi mu toog téye kurusam nekk ci li mu war a nekk rek fàddu xay Seex Ahmadu Tijaan ñëw jàpp ci loxo bi yëkkati ko ñu dox benn ñaari jéego wala ñetti jéego bi ñu doxee ñaar wala ñett tegg Seex ne ko haa anta wan nabiyyu yaa ngi sa yoon tool kii moom bi ngeen jàngoon saa gis mu jógee ci xay bi ñëwaat yéeg ne mu ci saa wi am na ko ne Ahmad Banis daan toog Seex wan ma yonent bi day dem ak yonent bi wan ma dem ak yonent bi Seex na ko baax incha allah mu toog benn suur dem ba feebar mu jàpp nañu xëy tay la su dee bi ñëw mbokk mi tiim ko da jooy yëpp jàpp nañu dem si kanam dañoo mos a yëkkati dara ñu ne dem na mbokk mi di jooy mu toog ba si kanam mu yeewu ma ne dara dalul na te mu ngi fi xamut fu mu war a taxaw yéen saa yi ñëw na fi damaa gis Seex Ahmadu Tijaan Sariif mu jàpp sama loxo yóbbu ma ba si yéen Seex Ahmadu Tijaan mu ne kii moom moo doon waxtu ma dajale ak yow yaa ngi nii mu ngi nii yéen saa yi ne ko dara nekku ci yow te saa bu ñu la soxlaatee naan isaaran naa ka nursul ilayk saa bu ñu soxlaatee dañuy ñëw ci yow Ahmad Banis Seex ko may loolu boo ko
boo ko toppee maanaam ci lim defal ci jaamu yàlla yi ak dimbali gi leen dimbale maanaam ci dimbali zaahir ak dimbali baati moom du jeex xam nga ba sàll da doon na dund loolu kafaani xutbu ahmadu an siwaahu wa xayru ahmada ma kafaa kafaani xutbu ahmadu an siwaahu wa xayru ahmada ma kafaa xool loolu tur mu nekk tooñ xam nga tur mu nekk tooñ dama ne man Cheikh Ahmad moo ma doy xutbu bi ñu wax Ahmad moo ma doy moom rek doy waaye man turut man keneen doy lool turut Cheikh ma ne tur mu nekk tooñ waaye baatin lay dund moo tax mu waxee par exemple ala man saa fal yumin ala man saa fal yumin wa man saa fal yakfur liman mawla qadahu fal yakfur liman mawla gis nga liman mawla qadahu kuy wét bi wéttal waaye yàlla yéen lay def nit yàlla yi ñu waxee pare dañ lay wax loo xam ne boo doo ñemee wét ndax dañ naan la man sax yoon na ci na wét boo yeggee foofu nag maa wëli bu nga xam wëli la rek fii xeetu foo xamoon nekk bu wëli ku la wét bi ak ku la wét bi ñoo yem ci wëli yu daan koy yegg ci barab bii ay mu naaw la ko wét dëgg teew dëgg waaw dëgg la kon ñun bu ñu daan wax duñ suuraale li nga xam ne mooy wét mais li ñu suuraale mooy dëgg xulaay wa ahmadu samsam wa suyufu kawaakib te jël axtaay bi mu leen xutb yi moom mooy seen seet maanaam ci la ñuy gisee seen bopp ku dem ba yegg ci biir yàlla da nga gis si amati am taxaw nga xam ne kii moom may loxo ma ñëw maanaam nag am na yoo xam ne doo ko yëg yooyu am na yoo xam ne tëbb yoo xam ne si amati doo koy tëbb doo ko yëg pour yow amul kenn ku dox sa diggante ak loolu Cheikh dina tëbb ba nga xam ne imdaad bi nga def ci yow doo ko yëg da nga jàpp ne kenn doxu sa diggante kenn doo yëg sax ne kenn du ko lay tëbb ci biir yàlla bi fekk moom mu fa ne doo ko yëg maanaam am na yu ñuy yëg tëbb si am si yoo xam ne ko yëg waaye am na yoo xam ne du ko yëg parce que am na wëli yoo xam ne dañuy yegg foo xam ne duñ xam ni ñu koy defee te Cheikh gis nga ni koy gisee bu ko xaal jàppee ak mën a wax tuuti loolu xam naa ne kat yi xaw a jéggi xaw a ñàkk jéggi ak mën a wax tuuti loolu laa wax maam waxi dof Cheikh ñu ko dàq ci àdduna si la bokk waxi dof mel ni Ba Sakho sama baay mooy wax ne waxi dof moom boobu yaa koy dégg la de waxi nit la ñun yaa koy dégg mais suñu waxee waxi dof su sama morom dof bu ma déggee dañ ma xam ne maa wax dëgg la waxi dof Cheikh ko dàq ci réew mi ak ci àdduna bi la lu mu waxut ci waxi maanaam wax yooyu bëriwul Cheikh moo toog benn jour moo si mu ne inni ara samawati saba wala ardina saba wala arsa daqatan fi wasti zati xool loolu inni ara samawati saba wala ardina saba wala arsa daqatan fi wasti zati mu ne gis naa asamaan yi juróom-ñaar suufi juróom-ñaar yi ak aras yëpp yëpp dugg sama digg jëmm sama biir jëmm léegi loolu nit ñi bu ko déggee lu neex ñu wax ndax nit lañu kalaw nit fa am kalaw dafa am xam nga yàlla ñu mel ku ko mel dox nga yàlla mu def mu ko neex ku def lu neex ci àdduna dox nga ku def lu neex ku neex dox nga ah balaa moo xam sam yoon fi nga jaar def lu la neex dox nga booy def booy tax kenn lu la neex def soo xëyee lu la neex ngay toogee lu la neex ngay lekk lu la neex ngay nangam boo ko yëgee doo ko yëg dox nga sama bàyyi daal di wax dof mooy xam yàlla waaw moo sax mooy waxi dof si yow waxi dof lay wax waxam ne dof yi moom dofam ñooy xam ne lan lay wax moom dofam fekk fekk li muy junj moom si benn garaat lay junj boo xam ne yàlla bu la ko globale da ngay nekk xalifaam ci kaw suuf da ngay nekk xalifaam ci kaw suuf
Maodo dañoo Badri la xoolaa faw si mun a ni xalifata Ahmad xalifa yàlla ci kaw suuf kenn nga xam nga wala wul kamal lahul jamal wa qudwatun liman ihtada Badri la xoolaa faw si mun a ni xalifata Ahmad xalifa yàlla bi ala kulli xaalin ala kulli waxtin wala kulli samanin wala kulli zaniyatin wala kulli saatin la li ma wax nit ci ala kulli yëpp maam Cheikh Amadou Tidiane chaque jamono moom mooy nekk xalifa yàlla pire secret xalifa bi moo ko yore léegi secret xalifa boobu moom Cheikh mu yore moo tax muy wax mu doon wax ni Cheikh Amadou Tidiane ba mu fi yeggee dafa ne wax muur bi amrillahi in qulta kun yakun wal kullu bi amrillahi fakun bi qudrati li ngay wax de neex na moom neex de la def neex maam diggalee ci ndigal yàlla waaye nag boo waxee ne kun rek day am waaye nag lépp loo xam ne ci ndigal yàlla lay jaaree maanaam yaa ngi koy xàtteew ko sama kattan mu ngi dindi maanaam xalifa yàlla ndax yàlla xam nga président daal nag président yi yàlla dafa misaal adduna ak waliyo adduna bi maanaam du misaal si waliyo moom ak waliyo am na réew yoo xam ne boo demee président yi maanaam nu ñuy doxal mission bu xalifa yàlla bi ci kaw suuf noonu la te seex chaque jamono moom mooy nekk xalifa yàlla ci kaw suuf chaque jamono moom Cheikh Amadou Tidiane mooy nekk xalifa yàlla ci kaw suuf moo tax mu doon dindi loolu parce que wax ju gudd la dem na bay wax ci xaas juróom-ñaar maanaam hijaab ji nekk juróom-ñaar fukki junne hijaab juróom-ñaar fukki junne xaat la maanaam distansam doxam kaw hijaab yi juróom-ñaar fukki junne diggante hijaab juróom-ñaar fukki junne xaat la noonu la koy waxee juróom-ñaar fukki bàyyi zéro bi nga setti ñu egg leen bàyyi zéro bi nga setti da nga xam li muy wax yegg leen seetlu ko juróom-ñaar yooyu Cheikh bi dana si kanam mu ne maanaam kullu haa'ulaa'i al-maxluuqaati laa yaqa'u fii makrihim shay'un fadlan an jawaarihi illaa bi-izni rabbihim. xam nga Cheikh dafa jàngale garaati buur yàlla yëpp toog na ba si kanam mu ne maraatibu rijaal fi kibaari salaas ñu ne ko ban la mu ne martabatu aarifiin dafa am ñu ne ko mooy daal mu ne suuf la xaqi fi maraatib mooy nga seede yàlla ci maraatib yi kaw na bi. nga seeti fi yàlla boo gisee moodu xam ne moodu ngi nii nangam ak nangam moo fa nekk ndax see wax ne wa mu xaqiq bil xaqi wal xalqi yara anna kulla daratin fil kawni anna kulla daratin fil kawni lahu wajhun ila al itlaq wa wajhun ila taqyid foofu la junjee ba pare wax na loolu fekk xam nga lu bëri di nga xam ni nga xamee yàlla ci maraati bi ñi xamee yàlla ci maraati bi mu ne moom aarifine yi ñoo gën a gàtt xam-xam maanaam mooy aarifine yi ñoo gën a gàtt xam-xam ci wàllu yi yëpp boo aarif dara la yomb la après nga dem ci afraad yi mu ne ñoom ñooy ñaan mooy ñi nga xam ne dañuy xam yàlla laa fil maratib soodu la xaqi laa fil maratib dañuy xam yàlla waaye du dañuy xool kaw la bi ñoom dañuy dund yàlla saa kaw loolu mooy fanaaw bi sax mu def beneen martaba bi mu ne martaba boobu dañ koo nëbbu martaba kenn du ko tudd kenn du ko xam tur boromam mooy xubul jaamee xaw si bi ñu maayoon loolu ñoom gars yi waaw gars ya man mi yaa ngi dégg moo tax ba taw na la xutbu li ko yàlla di xamal xam nga bépp aarifine yi ci baag la ñuy tëbbee dañuy jël commencé ak yow des fois ci la ñuy yeree bu dee xutbu xam nga fi muy yeree lu njëkk xaaral mi di am Cheikh Tidiane moo ko wax mu ne maa karamallahu bii xutbal aqtaab an yuallimahu maa qabla wujudi wa maa waraa'ahu wa maa laa nihaayata lahu xool nga Cheikh mu ne yàlla da koy xamal maa ngi daal Cheikh mu ne yàlla da koy xamal maanaam xutbu bi yàlla da koy xamal lu njëkk alam moo tax Cheikh Moussa moo wax ne la mu ne maa kaana qabla xalq man kaana li dikra min léegi nga boo xamee lu njëkk alam bi ma dund leen benn mbóot fi lay daal yónnee ma ñaan bi boo xamee lu njëkk alam bi fi lay daal dund benn mbóot fi lay daal boo xamee loolu ci nga xamee cant xam dun xadiim
hamdul hadis lil xadim hamdul xadim lil hadis hamdul hadis lil hadis ci nga xamee tamit maam loolu ci na la naka lay xamee gis nga lu borom téere di jàngale la ñu koy tudd suba ngoon bi dégg ba cëg waaye bu ñu ko xamoon dañ ko bàyyi xel hamdul xadim lil xadim hamdul xadim lil xadim moo jiitu hamdul xadim lil hadis hamdul hadis lil xadim hamdul hadis lil xadim hamdul xadim lil hadis hamdul hadis lil hadis dëgg la dëgg la hamdul hadis lil xadim hamdul hadis lil xadim la lay wax la lay jul hamdul hadis lil xadim bisu feet yi feetu islam yi bisu yooyu lay gën a am asalaamaaleykum wa rahmatulah